la nenu momo nenana. Welcome to City Musso. Waye ndi mom doyna wati Bon, moi je pense qu'avant de faire des choses, nous avons fait des choses. Nous avons fait des choses. Ou bien? Ah, wow, c'est une idée là. Nous avons fait des choses, nous avons fait des choses. Mais je ne pense pas que des choses soient une très bonne idée. Ah, aujourd'hui, nous avons fait des choses. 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 Franchement, nous avons fait vraiment tristesse. Maintenant, ci képp kuy jigen xamné jour nga dom nda gis nañ fi ko jour dom xamoo sa ni mi mel nga jël sandi yaakaarna ni ressentiment yi ben la ci ñun ñep suñu yaram dafa daw suñu xol fess parce que nga yor ben rek mu handicapé dafa metti assentiment nga yor ci 5 jëm ko def comme niñu def ak demba ba rek li mom ñu yobu fa dara si si dalla sen xel en attendant ni xamni ñu mëna def et tout ça si si lor solution la si nañ def nonu a bien dit. Il faut que nous en éclair après nous sommes nous sommes c'est une famille qui a vraiment été très bien. Très bien. Mariage consanguin, ils couplent ça. Ils ont des syndromes. Tout le temps, ils ont des problèmes de peau, voilà, et maladies. Parce que consanguinité, c'est moqué. Si, si, parfois, dans la route des gnounis, du mari grec qui a été handicapé. C'est un descendant. Donc, c'est un intéressant. Mais c'est un peu de temps. Je dirais pas, je ne vais pas les blâmer. Mais il y a un temps que nous avons dans le rec, nous avons une gamme, le nuit. C'est ça. Tout à l'heure avec les filles, nous donnons waxtan di xol la mo waral lolu parce que ñom sen parents ils sont bien portants dara jotu len et mon avis est que peut-être mariage consanguin mo indi lolu parce que en général dañuy wax que ni consanguinité bi da fay indi ay maladies ci xalé yi soit dañuy am des problèmes de peau wala ay handicap et tout mais légui nañ organiser wu pour dem ba ñaata fi ñoy dem ak buñu démé lañ lañ fay def. Moi, je propose nous d'aller à 5. Parce que nous coach, si vous à 5, parce que les enfants sont 5. Vous devez aller gérer les enfants. Passer la journée avec mom, la forêt, au moins pour leur donner le sourire, pour, juste pour une journée. Vous faites sans souci. Mais pourquoi pas nous, aux parents, là, les enfants? Lan nga gëna bëgg xalé soit ñu togal lenk wala ñu indil lenk ko pourquoi pas ñu maintenir idée yi salué na sen idée bi nice na torop mais man personnellement duma def. Nous sommes là. Toute organisation, nous avons un souci pour nous. Nous avons un peu de temps. Dem bi nak dafa xawa takku souf ci yene côté parce que Salimata dafa né mom du dem lolou da ko dis torop mais puisque Max moy mentoram fi né nako pas force dé dem pour ma dem fa ni jakalo ak ñom dina ma dis lol du bonne du soxor sekhluma xalé yi xébuma len tamit mais juste que rek sama xol moy toy légui man res na ndug bi dina ko ndug fi jox len ngeen dëgg lu yom batay graw ndug bob ñep ko man c'est mieux que rien. Thank you.
yenn saay may dox di waxtu melni ko andatul ak sa bon yenn saay ma wéti da tok ci biir mbolo may joy di joy di joy da melni ko ma gisul wante xamna ne bonulo nit ku ne man na ju yow tamit amal xel da xamni nit ñangi ñi setan nit moy defa bu baax nit itam dafa xawa tuy war may xalaat di may muy giif sama mbëggeel nax na ma nga xaar ba ma nin la nga bàyyi ma ma yobanti du momel ko lo momul bako fa xana xamo ki amal kenn la te lu ko neex lay seddelé bu xol man ni ma mel setan ni nga mel wa assalamu alaykum ginaa bu santé yalla ci sayidina mohammed sangop sangi di nuyu wa senegal yep ak wa bitim rew ñu ngi fi tay keur mamar sar ci gox bu ñuy wax ndimbu set ci won fi nak suñu ay dekkendo suñu ay mbokk julit and fi nak ak suñu papa abdoulaye lam and fi tamit ak suñu frère ibrahima sen and fi tamit ak suñu frère mbay ndjay soxna magget nak mo ñu andi fi ñew set ci wa ndimbu bi nek ci keur mamar sar di ñaan yalla lepp nga xamni moñu taxa jog ba ñew fi ak suñu ay tank yalla na yalla motali lepp mbokku telespectateur yi yeen ñi nek ci biir rew mi di nu bayyi xel ak yeen ñi nek bitim rew ñu ngi leen di nuyu niko adjan day waxe rek ñu ngi fi ci dekk bu ñu wax ndimb ci diwanu keur momar sar set ci njabot ki nga xamni suñu borom mi def lu ko sopp ci ay jaamam mo tek ci ñom natou bi tax ñu ñew ngir set naka lañ leen mëna jappalé kurel gi nga xamni ni nak soxna ci moko jité liko taxa jog moy dimbalanté jappalanté ni nu ko suñu borom santé tay nak ñu ñew set ci njabot gi nga xamné soxna ci ak borom kërëm suñu borom daf leena natto njabot go xamné li ñu jur yépp ay handicapé lañu yakarna né képp ko xamné ñu ngi koy dimbalé da fay fekk mu yeyo ko waye ñi ñoo yeyo li nga xamné mom lañ leen indil tay li ñu leen indil nak du dara ndax yene ji mo ëpp fuuf li ñu fi indi tay ji waye ndorte la rek ndax suñu borom mo ñu sant neñu kep ko xamni tan nga sa morom dang ko wara dimbalé ci lan ko tané ñun nak yoruñu waye ñu gi sukkandiku itam ci nit ñi nga xamni ñu gi sét seen digënté ak seen borom waye ñu gi sétit seen digënté ak seen morom té xamné dimbalanté warna ci digënté bi ñu ngi talal loxo ñëpp ni ñu ko défé fi tay ci ndimb non lañu koy défé itam ci yenen njabot yi nga xamé ni yeyo nañu ndimbal ndax seen loxo jotu seen gannaaw dafa am lo xamné nak bu ci sebeut tégué sa xol dana fess ba la nga wara wax sax do ko mëna wax ndax ñun ñëpp ay njabot lañu waye tay ku ci li dalon da nga tal lenen ludul tok fi sax di wax di sant nak sunu borom subhanahu wa ta'ala bu baakha baakha baakh di digal itam njabot gi ñu fekk ci tay ñu xamne sunu borom mo dogal li ci ñom ñu nanguko nak ndax soxna ci bako fekke ak njabotam gi nga xamne nanguna dogal bi yalla nak moy def luko neex ci jaamam
li la dogal ci njabot gi li ñu defit suñu borom moko dogal ci ñun té monuko sante moy dimbalante dara tax ñu jog nak luddul di némé ku njabot yu melni di len jappalé ci suñu kem katan lolu monu indi tay fi ci ndimb ci diwanu kër Momar Sarr ñu sét ci njabot gi ñu fekk ci tay soxna sen ni ma len ko waxé limu jur yépp ay handicapé lañu té mok borom kërëm sen loxo jottu sen gannaaw kon yaakaarna né ni ñu ko défé ñu ngi ci talal loxo mbokk julit yépp ak ñi dul julit yépp té bëgg liggéeyal sen borom ndax nit ki kat buy dund limu wara yittel moy limu jital ci bammelam té ñi lo leen défal rek lo jital la ci sa bammel bammel nak bo ci jitalul dara yit bo domé buñ la ci défé do fa fekk dara kon nañ leen jital dara ci suñu bammel jaaré ko ci ñi nga xamé seen loxo jottu seen gannaaw loolu mo ñu indi tay fi ci dëkk bi di ndimb ci diwanu kër Momar Sarr jere jëf lam comme ni ngi ko waxé rek soxna ci Diop yow lañ ñëw fekk ci fi tay ji ni sét ci won la sét ci njabot gi ñu bëggona am ak yow ñaari kaddu yo xamni dang ko ci sanni bala ñi ci dessa jël parole di wax ngi sante yalla julli ci yonante bi sallalahu alayhi wasallam di sante sama ñaari wayjur luma man ñoma ñaanal ma ngi len ñaanal yalla yalla may len gudd fan ak wir ma ngi len sante di len gërem ñu jëg luga ba fi yalla len yalla jappale soxna magat ma ngi sante di la gërem di sante soxna fat la am mom non la soone ci man ma ngi sante di gërem di man nak ñi nak mom ma yalla jox ak di sante sama borom kër non la sonné ci ñom wallahi dañ tedd bëgg di dund nelaw dam day jog di bot ki man ma bot ki bu dund nelaw yole mom day jog bon man ma bot ñu gadd di kër di nax bon nelaw ak sama ben doom bu goor ak ki ko da ngay nax bon nelaw rek ñu nelaw amuñu liggéey nak ñom ñaar la yalla jox mu am jom ni ma bayima jëm jangi mé ci bu lu leen dimbalé mom mi am ko leen lu mu liggéey muy bu lu lepp lu ko yalla jox lu mu mën japp rek def ci kër gi mu bu joge dem rutal lu liggéey man ko yalla baxna yalla dañu dimbali da am lo liggéey leen soxna magat wo won ma ni man ni dañ fi ñew man ko wané ko am na leen xaar pour mo xamul ta kañ ngeen ñu sama yalla légui la dem man ko xamul kañ ni ñew waye nak ma leen gëreem di leen sante ñi nit ñi yag na fi ñew am ñu bari ñu fa dañ ñew seen photo Sénégal gi da nga wërna ko ko lu wo seen papa ni ma photo xalé jox ma dimbali mu photo jox leen dara duñ ko gis amna ko fi ñew daw jeeg indi caméra am kër gi yëpp rek caméra boobu sama néeg dafa daanu néeg ban fi la néewoon dafa daanu fii laa daan France ji kër gi man ak ñoom waa ji ñëw fi caméra di kër gi néew balay weeru de daal dimbali ñett at ren gisunu ko am na ko fi ñëw indi carte ni ma da nga koy def vidéo jox na ñu dimbali la ba léegi gisuñu dara ba ma ko soxna Fatou waxe ma ne ko loolu yàgg naa koy dégg te kenn mosuma si dimbali Fatou néew bu sobu yàlla naa si taxaw wax dëgg yàlla mu si taxawee léegi de maa ngi siy gis ndimbal kee barki dee ma ñu fi ñëwoon indi nan ma fee lal moom laa monte nii ni beere dafa daan seng seen ñoom ñoo ko seng barki dem bis naka tey samedi naka bi fas lañ fi ñëwoon ni barki dem la nga seng ñoom ñoo ko indi te yépp soxna Fat la jëge ak soxna magat ñi soxna ci bëgg dee ma leen di gërëm di leen sant ma leen di ñaanal yàlla yàlla na yàlla jàppale yàlla mi am fay yàlla na leen fay man nag awma seen fay manuma leen fay yàlla ma man fay yàlla na leen fay ñi ñu ngi ni mënu dox man ñu wax duñ man maa leen ko man bu nu safoon ñuy toog lii def day fii na koy defee ma yëkkati dem raxasi bu nu bëggoon saw fi mu toog fele sax ma dox ku mag ki noonu bu ñu tëdd guddi dama yëkk dugg si kër nii bi man tànke du jóg nii la raame lu man maa ne ko man wax manuñu ko léeg-léeg nag dañuy dem ba yàgg kër gi nag sant ak njaay lu pour lu lekk sax dañuy dem problème surtout koor ren gi noonu la méttee seen papa ni lu ma liggéey gis nga bante yee ma ko daan dagg di ndi lu mu si kër gi waaye bu dikkee feebar waaye ni ma bàyyi dama dem waa la ñu si xel am lu lekk man ko demal jàpp si yàlla bu bii may woo ndax daraa ngi man ko ah yàlla baax na yàgg ñaan yàlla yàlla dana jàppale ndax ni gannaaw soxna magat commencé na si ak soxna Fatou yàlla dana dimbali bu soobee yàlla ni gis mu suñu ko gis te léegi li mi ngi tane li sa pour ñu demoon naa fi Dakar daw jéeg ànd ak moom ba ma demee Dakar dama naan toog suuf kër mun jumaa sañ man soor lan naa toog nii di yelwaan lu nu sa rax ñu dajale benn ndaw si xamuñu de moo ma daan fat moom lan tudd sama doom ji kon tudd Ndeye Ndiaye moo nu fat dina yëkkal toggal añ ak reer bu su ne mos ñu fa togg bu ñu yelaa ne ba ngoon ñu dajale bu ñu ñëwee moom la ñu miiree suñu kër gi nii moo leen def nii bat man sama nii bi daana kër Momar Sarr handicapé kër Momar Sarr ñoo ma jox xaalis ñu tabax nii bi kër bañ tabax nii bi fii lañ tëdd ak takk payam asamaan si xiin ba ñuul amul fu nu jëm
buma ne sama jëkkeer légui fu ni def ni japp ci Yalla rek Yalla baax dara mësa dañ Yalla di mënde asama tiwut tawut ba bir set ba faf ni bi yegg mësu ñu soga dugg ci ni bi non la ko jappé ba neew paré way nak ma leen gërëm di leen sante Yalla baax Yalla na Yalla jappalé li ngeen bëgg set ni yeen xam Yalla naka Yalla defal wa jërëjëf soxna ci Diop li nga wax rafetna yaakar na ni kuy jullit rek bo amé dara lu tuti rek ci xolu jullit ku leen gis señ xol dina toy comme niko sama nijaay abdoulaye lam waxe legui ni mais nak ñu lay xamal ni dañ lay jaajeufal rek ndax li yombut te doomu adama lu ko yalla tek rek da ka wara nangu te xamni yalla moy xol lu ko neex rek ci aduna mu tek ko doomu adama te lum la tek rek da fa gën machallah niñ la fekke yeugalo ko sax sa yaram ndax da nga nangu dogal ñu la ci ñaanal bu baakha baakha baax yalla moy la xolu muñ yalla lu mu def da fa gën bo xamone li tax mu def li di nga ni sax mu gëna doli waye jere jeuf rek ba nga gëmé ni yalla rek moy bur yalla moy def lu ko neex ñu ko ci santat bu baakha baakha baax kon soxna Maguet wa Siti Mousso comme ni ma la ko waxe rek ñom ñoo ñew fi biñu gisé vidéo bi ci yaw suñu xarit tamit wax ñu ko sonal ñu ci muy oustaz Ndiaga Seck ñu ni ko dinañ def déplacer wu dem and ak suñu ay kilifa ndax Siti Mousso ci lool rek lay dox di sét ñi nga xamni seen loxo jettul seen ginnaw ak ñi nga xamni yalla da leena teyé wa Siti Mousso di ci gor gorlu di ci xaar seen tank Toubay xam nga Dakar ak fi sori na lool té buñ joggé fi ci carton yalla ñu ngi jëmaat ba Touba mënu ñu nak waye yalla mëna lepp té moy borom lepp té moy joxé dañ koy talal loxo diko ñaan rek xalé Siti Mousso dal ñom ligéel suñu borom rek mo leen taxa jog ak suñu ay nijaay kon soxna Maguet ma jox la kaddu nga sanni ci ñaari baat wa a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim allahumma salli ala sayidina muhammadin wa sallim wa ala alihi sayidina ibrahim assalamu alaykum wa kër Momar Sar sama mbokki nimbu assalamu alaykum adiane day ndjay ak seigne abdoulaye lam bu Dakar machallah di len nuyu ak équipe bi nga xamné and ngeen ko ñew fi ci nimbu di nuyu nak sama mbokk Louga mu Ibrahima Sen ñu gën ko xam bu baax baax ci diwanu Louga mu yëngatul lu bari lu am solo ak Mbay Ndjay kébé maire ñu ngi len nuyu bu baax di nuyu nak famille Dial bi nga xamné mom lañu fekk ci fi ci nimbu ak njabottam gep di len jaajeufal min len niyo ñi ngi sante bu baax di wax alhamdullahi rabbil alamin ndax sante suñu borom war na ku ne rawati na ñun ñi nga xamne tay ji yalla daf ñoo denk suñu cieur mat ñu ñew ba ci dekk bi déplacer wu ñi nga xamne ñi fekk ci len soxna ci jur len di julit kon ñun di jigen nak kon ñun yalla denk ko bant yi nga xamne ma sha Allah ni nga len gisse ni ci vidéo bi kon niko soxna Ndey Ndjay waxe suñu père Abdoulaye Lam waxe ko non la lepp melen ni waye nak ñi sante yalla bu baax bu baax di sante Aladji Ndiaga Seck bu baax mom mi nga xamni moma xamalel Adja Ndey Ndjay ak Abdoulaye Perla mi nga xamni tay nak ñom ñew bu fi xamna ni seen premier fois la ñu genn ñew fi di xamni Dakar ak Louga sorina waye teewul ñom bis dama leen naw ci jëf ji nga xamni indi nañ ko fi ndax li rek lañu soxla ab julit li la soxla gis ku neew doole loxom jotul ginaawam nga nemmi ko ko gox goxa déplacer ak nimu metti nga ñew indil ko nimbal ba ko dimbali ta yalla rek tax maleni jaajeufal di wax ni yalla mi nga xamne mo am fay te kumu fay nga contane yalla na len fay li ngeen sentu ci sen association bi sen liggey bi ngeen liggey mu xam gor la wala jigen nga xamne bok na ci yalla na len yalla fay ci daraja muhammad sallalahu alayhi wasallam en tout cas dal fi ku fi ñew sa xol dina toy ku fi ñew tamit da nga xamne yalla rek moy yalla ko fi ñew tamit da nga xamni kenn mënulul sa bop ko du suñu borom subhanahu wa ta'ala kenn du may sa bop yalla moy maye may jaajeufal soxna si nga xamni fekk sinañ ko muy ku gëm yalla ku jambaare nak ak borom kërëm ak njabotam jambaare trop parce que li ku jambaare wul mëno ko dekk muso ko gis muy dem fenn wala lenn mi ngi ci kërëm gi daan dolem lu mu am lu metti rek mi ngi tok te xamni mo leen jur du leen sanni du leen wetti mais mi ngi and ak ngëm gogu kon ngëm gogu nga and ko ak yalla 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 do li ngëm te yalla kum neurtu fay nak dula liggey lo ndax liggey bu ëlëk moy yamal xiyam lo compte yamal xiyam bobu lu fu way deful do ko fa jëli kon Adja Ndey li ngeen def yalla na bok ci compte yamal xiyam ba
bu ngeen démé yalla bu ngeen jaxlé yalla ngeen sédd ba séddalé séni ñooñ man en tout cas sama xol dafa fess trop sédd na trop tabil di gërëm nak Fadime Ndié mi nga xamné tay ji gënaaw yalla mo leen xam ba tax ma xam leen war ko xamalé ak yeen ngeen war ci liggéey bu am solo bi contane na wa Sénégal ma ngi leen di jaajeufal di leen wax né Adja Ndey Ndjay tayzam Seigne Abdoulaye Lam ñi nga xamné dañ leen doon dégg ñi ngi ñëw fi ba diwan Nimb di fi indi ndimbal lu am solo yeen ñi nga xamné tamit yeen nga ci joxe seen alal man japp na ni fi ngeen koy joxe fofu kessa la parce que ñi ngeen ko jox fi ñu ñëw tay ji buñ doon def kon ñeneen ñi nga xamné ñu fi ñëw yaakaar naan seen tank du fi téggé waye nak kon sante yalla ma ngi leen di jaajeufal di leen bal ak di leen balu ak wa jeureujeuf soxna Maguette wax ji rafet na comme ni nga koy wax rek gis nga suñu tonto Abdoulaye Lam sax xol bi dafa fess bu munta wax ñun ñi tamit dañoo mënul xam luñuy def rek mais ni sa xol bi toyé ni raw nonu la suñu xol bi toyé ñu ngi wax rek mais xamatuñu sax luñuy wax ndax suñu xol bi dafa fess baye nak dañuy délo lepp ci yalla xamni yalla rek moy bour yalla chaque jour bu yéwo duñu wan bopom ndax li dañuy wan rek ñoo wara jaamu yalla li dañoo war ñu gëna doli jaamu yalla xamna ni dinañ ci lancer appel fi ñu nekk di keur Mamar Sarr ñu ngi wo responsable yi fi nekk kilifa yi fi nekk nit ñi bax ñi mëna dimbali doomu adama yi fi nekk ñu ñew jappalé soxna si nga xamni yalla da ko may ay du tank té yalla teyelé diko lancer appel walu go ku ci melni Mustapha Diop suñu tante Aminata Mbeng Ndjay Mamour Diallo Mamadou Diagne Fada ñu ngi lancer appel suma paré Fallou Galas Mbouk ta d'accord ñu ngi lancer appel Fallou Galas Mbouk mom tamit ci Louga ñu ngi leen di wax fi yépp ci seen zone la bok di wax tamit na julitu yalla yépp nak fu way mëna nek wa Touba bayyi buñu kenn wa Tiwa won wa Ndiassane bayyi buñu kenn Kaolack bayyi buñu kenn Tianaba bayyi buñu kenn dañuy ñaan fepp fu doomu adama nek té ngay liggéeyal suñu borom ñu lay talal loxo ñu jappalé soxna si ak ñu melni ñom comme fekk na fi papay soxna si ma sanni ko jox ko cadeau gi mu wax ci ñaari baat fi nga xamni fi la ñew ci ndimbu té doomu bu jigen mom la yalla def mom mo jur tout tank yi nga xamni yalla da leena teye papa Diop comme bokay wa alaykum salam ak ñu ñu ñepp ci ñu ko fiyen sant yi sant yalla ci sant yoon ci ndey ndjay nak man xawmako gisumako way di gal furum bu yag ba ndax ba mu dimé Dakar ba ñew waxna ma lepp xawmako ndey ndjay waye ma contane lol waw waw yalla ñu yalla jëf ci yoonu jam yeen dik ak jam delok jam wa jere jëf papa deg nañ wax ji Amine Sy Niane yi Amine Sy Niane yi na biñu ñew nak dañu and ak suñu ay xarit di suñu ay soppé ñu bokk ay liggéey yu bari ñuy liggéey muy Ibrahima Sen bu Louga ak Mbay Ndjay bu Kébé Mère ñom tamit ñu yëngutu ci walu wi dañ leen ci fekk yalla def leen ñu nekk ay handicapé Ibrahima mi mo jité handicapé yi nekk fi ci Louga yépp mu ci liggéey bu rafet Mbay Ndjay mi tamit ci Kébé Mère mo fa jité handicapé tamit dafa liggéey bu rafet ñu and ak ñom ñu ñëw tay sét ci suñu mbokk yi nga xamni ñu ngi fi ci ndimb keur Mamar Sarr kon ñu jox président Ibrahima nga sanni ci cadeau te yow mi dëkk ci gox bi nga lancer appel kilifa yi nga xamni ñoo fi nekk di def lu baax nga ni leen ñu leen di talal loxo pour ñu ñëw jappalé soxna si ak njabotam Auzu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim ñi ngi nuyu ñëpp di nuyu Sénégal di nuyu auditeur yépp ñi nga xamanteni ñi ngi suivre émission bi di rafetlu tank yi di nuyu bu baax ndey Ndjay Tayzan ci initiative yi nga xamanteni and nako ak ñi mu andal di nuyu Père Lam je crois que buñ ko waxe Sénégal yépp xam nañ ko ci socialam ci accompagnement am ndax ñun ni organisation personnes handicapées yi amna fo xamanteni jaar na fa lu bari ak ñun
kon dañ leen di gërëm di leen sant buñ ko gisé ci li duñu bét wax ji nak du bari mais liñ ci wax rek moy tay ñi nga xamanteni ni dañu bok ci suñu njabot ñun ñu jité association handicapé yi ñu ñëw def déplacer wu def lu melni ci ay ndimbal mën nañ ni ñun lañ ko défal parce que li tay ñun suñu devoir la ño wara dem topoto accompagner handicapé yi mais ñom ñu déplacer wu de Dakar ak moy yiñ fi yépp dañ koy rafetlu di mën nañ sax wax né ci touru maire bi wala président conseil départemental dañ leen di dañ koy rafetlu dañ koy gërëm li nak kenn ku ko gis ku nek dañ ci liñ ci gëna contane moy da ngeen ñoo dimbalé ba gëna confirmer ñun li ñi wax ci autorité yi moy autorité locale yi parce que xeyna ñi ngi wax mais tay confirmer ngeen ni problème yi ñi wax autorité locale yi tay ci jafé jafé yi handicap yi di dundu tay firné bi mi ngi ni Djumourou ka mom moy président communautaire bu commune bu keur Momar Sarr té xamanté nañ bu baax mais mom xamna jafé jafé yi handicap yi nam mi ngi ci def ay djégo waye situation bi soxna ci expliquer jafé jafé yi ñu rencontrer ba tax association handicapé communale bi nek fi té Ndey Sarr jité ko ñu jël sen ay moyens ci association bi parce soxna ci ko wax légui jappalé ko ba ñu défar nek lolu je crois que c'est une bonne information bo xamné autorité war nañ ko partager Djumour mu xamné ni tay lolu association handicapé yi def tay mom moy non seulement moy maire mais moy sen nijaay moy sen mam moy sen papa kon daf ci war daf leen wara jappalé ñi ku leen gis xamné ñi ngi dund ay moments yu difficile déjà lu toll ci djuroom benni bant yalla def ñu ñep nek handicapé non seulement ñu nek handicapé mais handicap lourd xamné ça c'est des handicapés extrêmement lourds maintenant tay buñu bëgg dem toilette dañ leen di accompagner buñu bëgg sol yéré dañ leen di accompagner buñu bëgg dox dañ leen di accompagner mais ay jafé yu metti tay situation bi autorité yi war nañu xamni localité biñu nek amnañu charge bu reuy buñu wara liggéey ñom ñoy kilifa yi ñom ñoo ñun suñu cotisation ci ñom lay dem ñom ñoo ñu yoré kon maire bu commune bi président conseil départemental war nañu bayyi xel ci situation yi légui nak am nañu preuve parce que tay ñi fi ñew muy Pierre Lam muy Ndey Ndjay and ak équipe bi génné nañ ko wané nañ ko légui ñom ñom ñoo wara jouer maintenant le jeu ñew accompagner ñi ñomit ñu ngi leen di lancer appel dinañ feug Seigne Buntu dinañ déplacer wu dinañ dem ci ñom xeyna dañoo xamul action yi fi la nekkam deet mais comme yalla def na wa Siti Mousso dox nañ ba gis lu melni dinañ dem talal len suñu loxo ñu jappalé famille bi kon yaakar na ni buñ ko déggé rek dinañ ci wara japp bu baaxa baax ndax kaddu yi nga wax lu kër muuta tek ben baat la kon légui ñu jox président Mbaye Ndjay bu kébé maire mom tamit mu sanni ci ay kaddom ndax mom tamit bokku na ci ñu accompagner ñu ñëw fi ni sétti suñu mbokk julit yi ni assalamu alaykum wa dëkk bi ma lay nuyu ñëpp di NGR di jëtale ci nuyu bi tonton Père Abdoulaye Lam mi nga xam si dafa déplacer ba Dakar ànd ak sunu tata Ndey Ndjay ñëw ci di def social bu mel nii donc di en xawa am naqar tuuti ndax biñ ñëwee ba gis li ñu fekk fii donc mu nekk ñu fekk si maire Diop ak njabootam boo xam ne si vraiment day dund actuellement lu metti buñ ko waxee buñ ko waxul lu metti lañuy dund man gëj naa gis li si Diokul commune Diokul département Kémé laa gëjoon gis li laa gisoon benn famille boo xam si am na benn maire boo xam ne am na juróomi doom yoo xam si ñëpp danoo tàggoo seen xel donc pour man loolu amatul mais bi ma gisee fii bi ma ñëwee gis li sama xol dafa tooy donc fii nii lii ma gis nii day wan day dañuy woote dañuy def appel ci responsabilité élu locaux yi les maires bourse familiale yi ngeen joxe yi leen Macky Sall jox ngeen di ko octroyer seen i partisans c' est pas pour vos partisans du pour ñoom ñii ñoo ko mérité ñii ñoo mérité bourse familiale yi donc don yi ngeen def aussi bi ci personne vulnérable au Covid bi ñii ñoo ko mérité woo donc di appel di woote def benn appel au responsable politique yi nga xam si ñoo nekk au niveau du département de KMR da nga xam si dañ liggéey noonu ñoom ñu mujjañ fane di ko si jiital gis jiital Thiernelo gis si jiital Ibrahima Sall di si jiital Mamadou Lamine Thiam di ñëw monsieur Khalifa Dia son maire dëkk di si jiital Assane Seck le maire de Ndande Adama Fall
dinañ wax ñom ñëpp vraiment ay autorité Ousmane Cissé donc genre action yi lañu sentu ci yeen donc dinañ appel dinañ di def ben appel ci yeen su ngeen mëne jappalé ñi ngeen ñëw jappalé ak bép bonne volonté bo xamni ñi ngi ci région bi la région de Louga nek ci département de Kemer que soit nek département Louga ou bien département de Linguère donc le ministre de l'intérieur le ministre de l'élevage donc dinañ def appel di pour ngeen ñëw jappalé fin bi donc fin bi moko mérité donc pour l'action sociale monsieur Fall et madame Fall donc yeen aussi ñi ngi leen wax aussi sen programme aussi ngeen ci bolé ñi nga xamné pratiquement dañ ko soll ta doon ñi pratiquement sen yaay moy son pratiquement muñu ñu liggéey amuñu ben chance pour liggéey amuñu ben chance pour xam ci dan mëna parce que muñu ñu wax muñu déplacer handicapé lourd la donc dimbal rek lañ lañ yaakaar ci ñun donc di leen remercier baax di ñu remercier présidente Ndaye Ndiaye di remercier père Abdoulaye Lam dëll wax jërëjëf seen yoon bi na xamna yalla mo leen fay li aussi ngeen def ñun ngeen ko defal parce que ñun ñoko waron def sunu yitté la yalla dafa dogal do na xawona genn xawa sonu nak motax pratiquement sax do na xam lu lay def rek aussi te li ngay wota mu nek sun mbir mënuñu ki fo ñu ñëw donc di le remercier bu baax di le wax jërëjëf wa jërëjëf président Mbaye Ndiaye wax ji rafet ta machallah kar wax nga dëgg de ñu lay massaw bu baaxa baax yaak Ibrahima ndax xamna ni fan yëpp yeen ngi won séminaire côté Mbour big su guddi ngeen ñew mais comme ni nga ko waxe rek affaire bi seigne affaire la mais kon dañuy lancer appel rek ministre de la santé monsieur Diouf Sarr ñu koy lancer appel baax ndax ñi dañoo jar naño jappalé ci fajj diko lancer tak ministre de la femme Ndaye Sally Dien ndax en tant que jigen bo xamni moy jankonté ak choona bu metti bi ñu koy lancer appel diko ñaan mu taxawu soxna si nga xamni li lay jankontel ak njabot gi kon sama nijaay Abdoulaye Lam ma jox la nga wax sa kaddi nga xamni mom lañuy tagato ñi ba benen yoon inshallah waxana rek adjandé delu wat di sante sunu borom ganna bu ñu julé ci sayidina Mohammed sallallahu alayhi wasallam ni ngi ko waxé rek ñu ngi interpeller gouvernement bi ndax ni ko président waxé légui ñi dañu doon ay handicapé waye ay citoyens lañu té dafa am lo xamni ni réew mi daf ko warlo ak ñom waye gannaaw interpellation yoyu ñeël nguur gi ak autorité yi ñu ngi talal loxo mbolém bonne volonté muy kilifa diiné yi kilifa aadé yi rawatina nak ñi nga xamni ni dañuy def té yalla tax ma ngi interpeller personnellement ajaratu momi kébé bintu aladji njuga kébé ñu xam ko ci walu social di interpeller itam soxna bali mbacke muntaha ndax momit ku nek xamna taxawayam ci jigen ñi taxawayam ci rew mi waye di interpeller itam madame mbacke ajeratu fatou bint pouy momit ñepp xam ko ci yëngutom ci walu social kep ko xamé ni bëgg nga jital dara ci sa bammel ñu ngi lay talal loxo ñu jappalanté dimbali neew doole yi ni ni ko défé fi ci ndimb nak non la ñu ko fassiyéné défé ci biir réew mi yépp ndax ciblé nañ lu tollu ci jooni famille yo xamé ni am nañ ñu yéné jappalé len li nak di liñu fi indi tay du dara way li fi la suñu doole tollu ngir doole ji yokku nak ñu ngi am yaakar ci ñi nga xamé ni yalla jox na leen wërseuk té wërseuk wowo ñu taxaw ci dimbali ci doomu adama yi ndax dibbalanté suñu borom mo ñu ko sant kon dañuy déllu waat kaddu gi rek ajaratu Ndey mu def remise symbolique dimbal li nga xamé mom lañu indil tay njabot gi ñu fekk ci fi ci ndimb wa jërëjëf sama nijaay Abdoulaye Lam jërëjëf wote bi rafetna kon ñu ngi santat yalla bu baaxa baax di julli ci sayidina Mohammed sangub sang yi mom mi nga xamni nak mo ñu may katan def ci suñu xel mi li nga xamni mom rek la doomu adama bu nek bëgg mu def ko ci suñu xel mi ba ñu mëna jog wa Siti Mousso di jappalé askan bi nga xamni señ loxo jotul señ ginnaw mais ñu ngi ci santat suñu khalifa diiné yu bu suñu kilifa diiné yu bu baaxa baax jital ci señ Moustapha Bassir tek ci señ Babacar Mansour tek ci kilifa diine yep bayiwuñu kenn di talal suñu loxo nañu ñep ñaanal ci mission bi nga xamni wa Siti Mousso jog nañ pour taxawako suñu askan muy 1000 familles yo xamni bëgg nañu yalla jappalé ñu
muy dimbali len jappale len li nga xamni ño len ko tané ak julitu yalla yi nga xamni ñoñu jappale ñu jappale len yakarna mohammed da lay jox mew mi xam nga mohammed mom moy sangup sang yi mohammed mom lay jox mew mi mom mu sang sang baangi non togal mohammed yow lay jox mew mi de nga wa legui adjaratu ndey ndjay mom xam nga ndey ndjay mom moy togg ne ko man may togg bi de waaw legui nak café gangogu fama acca bok café gangi nonu legui li mom momadou gay acca am yow bo paré nga jox ko ñi si raxas loxoy bu baax saaku ciéb bi nak ana Omar gay moy mak wa Omar moy mak mom lañuy jox dundu bi acca wa kay acca yow lañ jox ciéb bi de nga ya mom ciéb bi nak kon wa ana sucre bi fama lañ jox may gu ñëk gi fama am yow dal café gu ku bëgg ndéki rek dina wax ak yow ndeysanam kontaan nañ bu baax Ibrahima tonto Abdoulaye wax deug yalla kontaan nañ bu baax kontaan nañ wa Siti Mousso ño dawal seen yene li ngeen wax lepp deg nañ ko waye comme niñ leen koy waxe rek ñun mënuñu luddul am suñu cadeau ak suñu yene ak jël suñu deureum ak suñu ñaar deureum diko takalé diko andi waye jog nañ pour ñi nga xamni yalla dimbali na leen ñu am touti ñu ñew jappalé Siti Mousso ñu ñew jappalé famille yi nga xamni ni lañ mel demb ak barki demb yépp ñu ngi dem ci famille yu melni yakarna ni ku sétane télé bi chaque dimanche 14h ITV di nga gis chaque jour bo xolé di nga gis action bu gëna metti bi nga passé won mais lool yépp daf ñu déllo wat ci yalla ñu gëna jaam wat suñu borom te xamni yalla rek moy bur moy xol liko neex ak namu ko neexé ak fam ko bëggé mu défé ko fofu mais sante yalla nak bi nga xamni ñu koy tek ñëpp nangu nañ ko kon ñu ngi lancer appel comme niñ ko doon défé rek kilifa yu bax yi nitu diiné yi def katu lu bax li ñu ngi leen di ñaan ngeen ñew jappalé ñu jappalé soxna si ndax bëgg na kat ñu taba ñu pérangol ko fi nga xamni moy buntu neeg bi ndax nawet bi dugg sina te xalé yi dañuy ram ci ndox mi te fi da fay am ndox ñuy gën nga seen yaay neena yaram bi yëpp ay gom lañ ñu ngi ñaan képp ku ñu mëna dimbali ci ciment ak souf ñu mën ko jappalé pérangol ko li défaral ko mbaram mi ba nga xamni xalé yi fi lañuy tok bu tawé seen yaram yi baña xoséti ñu baña xoos ci ndox mi ndax li metti na xalé yu tollu ni te ku ci jog seen yaay mo leen di défar mo leen di raxas lu way def mom mo la koy defal metti na ñu jup ci nak dugg ci bir nawet kon ñu ngi lancer appel surtout nak responsable yi nga xamni ño nek ci département Kébé Mer Louga ba keur Mamar Sar kon ñu ngi leen di jaajeufal di ñaan yalla buñ fi delu ci waté yalla nañ fekk lepp mat yalla nañ fekk lepp soti di ñaan nak Ibrahima ay pouss ndax xalé yi yallo nañ pouss kep ko xamni yaangi deg sama cadeau gi ñu lay talal loxo nga may ñu ay pouss ñu ñew andil ko ñi jox ko Ibrahima mu ñew indil leen ko ndax mom moy señ responsable ñu ngi lancer appel aduna bi yépp képp ku ñu mëna may pouss nga may ñu ko bitim réew fépp bayyi wuñu kenn ku ñu mëna may pouss rek ñu lay lancer appel nga may ñu pouss ñu jox xalé yi señ ram yi metti na señ yaram yépp dafa neeku gom waaw ñu ngi leen di ñaan rek képp ku mën dal na nga ñu dimbali kon ñu ngi santat yalla bu baax di julli ci sayidina mohammed sangob sang yi wa Siti Mousso jërëjëf jërë ngeen jëf yalla na yalla yokk lepp jërë ngeen jëf merci beaucoup thank you.
Comme niñ ko gissé, c'est une famille très démunie. Giss nañ ni que soxla nañ dimbal nak. Au-delà handicap bi fa am, soxla nañ dimbal parce que giss nañ ni amna manque de moyens bu fa am. Yakar na ni joruñ koy illustrer parce que ñoko gissone do ay xalé yo xamné xalé ndaw tout tank yalla tek leen lum leen tek mu metti lool bi may setan xalé nak li gëna daw sama yaram moy bi sen yaay di japp sen loxo di diri ku ci ku goor ku makke lutax mu frapper ma moy déjà nu mu téyé loxoy diko diri non ça fait quelque chose ci xalé bi parce que lool du ñak dina metti mais mom aussi neexuko muy déplacer nonu domam képp ku jott dom ñaan nga yalla mu mag yor tank yor ay loxo ëlëk mu mënal la aw la ci kër gi mais yalla dako nena lako démalé moy ka tek leen nattu moy ay handicap yo xam dalé leer ni ñi buñu maggé tamit ni nañu dëkkalé kon nak suñu yaajo dañ nañ ko jaarama loolu yalla rek neen la yalla mo bind ta yamalawul chaque jour ñuy gis lu ñuy gëna impressionné ci ay mbiram chaque jour mu ñuy gëna wan bopam ku nekk di nga wara mëna défaru ci li xolaat sa togaay bu baaxa baaxa baax té surtout nak di doole di sante yalla ci lu neew am lu bari lum la may lum mënti doon nga diko doylo té xamné fi nga nek rek am nga ko tané ak lepp lo mënti am wala no mel am nga ko xamanteni bu sañu mu nek sa place ñi tamit sen loxo jottu sen ginaaw té dimbali len luñu war la lu war ñepp la parce que yaaji ligéyul papa ji mom day dem ci all bi di taxagne ay mat di ci ligéy pour am lo xamanteni mum la indi ci kër gi donc soxnañ suñu dimbal ñun tamit soxnañ yeen sen dimbal ngeen jappal ñu ñu mën leen jappalé remarqué na tamit que xalé yi tout temps sen kanam mi ngi tak souf ku jigeen ke ko gokk ñom ñep sen kanam mi ngi tak souf té lolu je pense que li ka waral moy sen kër gi souf la ken deru ko donc fofu tamit soxna nañ ci dimbal bu baaxa baax pour ñu mën leen deural ci souf ci boxuma deural kessé sax def ci carreau pour xamna bu amé carreau sax déplacement bi dina gëna mën yom pour mohammed mi nga xamné dañ koy joxé parce que diko jëy ci souf ci dina 10 déjà mon poids am da fay peser mais souf ci tamit day peser donc dina gëna faciliter déplacement wam en plus de ça sen yaay dina gëna mën noppalu ci défar bi mu leen di défar ndax da leen di sang même pas une minute bu xalé yi ramé rek après dañu tilimat donc lool no soxla nañ ci nimbal bu baaxa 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 baax lu ci way def rek duñ ko xép man nak ci xalé yi yépp modou mo ci gëna marqué ndax modou dafa am ben tiaay go xamné bu doy war sa boko bayu xel sa do ko gis ndax nit ñi bu ñuy lijeenti fi mo mi ci caméra bi wala ci pied bi di xëc ak def yo xamné doy na war dal ak handicapam bobu non la ak activé machallah xalé ñom ñep mohammed moma ci gëna marqué parce que dañu gis ni que mo ci gëna sop en général dañuy wax mohammed yi dañu entendre sen tour quoi en fait motax dañuy xawa terrible en plus de ça nak mohammed choqué na ma bu baax parce que mom xamna ni malheureusement mais bu ko yalla mayon ay tank nak mom dina doon nit ko actif franchement parce que dafa bari ay dugu dugu malgré son handicap ça se remarque pas donc vraiment courage vidéo bi gis nañ ni buñ leen joxé won mew bi ils étaient très contents parce que tamit leur donner le sourire suñu objectif la ñun ñep on est une équipe donc du kenn du dem sans kenen sans ñeneen ñi on sera soudés ñu andu ñu ñep xol luñu mën rek ñu def ko pour cette famille mère de famille nak mom duñu tay ci di leen wax courage parce que kuy dund ak sa njabot même bu féké sa njabot amuñu handicap ñu ngi ci jamm ci bonne santé sax da ngay soxla jambar pour meuna tek len ci yoon waxuma lan nak nga yor ay dom ya nga xamanteni dañu am handicap te du ben du ñaar machallah je touche du bois donc mu continuer rek ci bravoure di jema tenir ay domam di len éduquer tay ji amna ño xamne buñu nekkon ci place am buñu amé ñaar sax meuna ñu baye mais dafa gëm yalla motax batay rek bayiwul makoy wax ni bul mësa baye nak jappal xamane yalla jexul te yalla du tejj buntu tejj fenêtre wacce rido lumu def rek amna lutax lepp luma nit wo ci adina ci suma dund lepp dina wuy ci waye kuma wo ci social dotuma la fatte ndax dina wax toujours ni bepp nit buma wo ni ma ñewal ci dimbali dom adama ci dimbali nit damay wax ni yow mi déplacer wax mako dama la wara fay doora joxe suma participation mo xam suma xam xam wala suma connaissance rew bo fa juddo say mam juddo ci rew say mamad juddo fa nga juddo fa
di dox ci soufu rewmi na ju rewmi di la upp ngalaw li di upp nga di fa noy rewmi de sel tu la dara te rew yalla sunu borom bi mu sakke am rew dafa sak ci bir rewmi ay dekk sak ay mindafun dugal len ci bir rewmi tek len fi te yalla mo bind jam yamalewul kon seti muso ñaari image yi nga xamni won ngeen mako ben bu ci nek suma xol toy la muy sunu mbokk talubi bi nga xamni ni muy doxé metti na trop ma dégg ci ñaari baat ma dégg soxnaam wax ni bi muy sék bi may sék mom samay mbokk dañoo bañal waye mané damay sék mom ngir yalla ba yalla may ko ci njabot domam taxaw né ñom dañ japp ni seen bay moy bay bi gën ci bay bi ci dess moy ngeen joggé Dakarou dawal auto ba ndimb ci kër Momar Sarr rombo ganket bokine de sare lamo dik ci soxna so xamni yalla joxnako juromi bant bant yep nek handicap mu nek ci ben nek wanagum dugg surdu mo ak jabotum amuko ngeen tal auto dem ba fofa yeen wa city muso yekati ay teranga jappale ko te am yenen teranga yu ngeen fasiyene dem jappale jiko ñaari image yoyu rek bu fekkon ni city muso ci layem la reste sa vie liggeel nga sew mayor ay tank yalla ni ma duma ci mak yow ma yor auto mané beug bus hôpital démarré mu tak ma accélérer nit yor ay tank nit amul tank yum doxé amul pouce pouce kum war té ben pneu auto bi ma garé ñaar fukki juni lay jar jar ñaari pouce pouce mba mu jar buma jëlé ñenti pneu yu muy téméré juni man nga ci jënd ñaari pouce pouce jox ko ki amul ay tank dello sunu borom ndukal ci mom mi la ko jox te xagn ko kete defalo yalla lutax mu jox lako ke defut yalla lutax mu xagn ko ci ciobarem lako def man dal lima meuna wax ci gatal moy kurel gi ngeen taxawal man bokuna ci bir nit bayam judona keur Momar Sarr mu judona Dakar ba magat musufa dem ngeen déplacer dem ba fekki soxna si te beug def ko ci bir 45 departements yi ak 14 régions yep ngeen bëgg ko wër lolou dal japp naane kep ku bëgg liggéeyal yalla sunu borom na ñew jappalé leen jappalé bi nak ko am xaaliss bëgg nañ ko am pisu ndima bëgg nañu ko am saaku ciép soxla nañu ko am sukar soxla nañu saabu diwlin soxla nañu ciment ko am suuf soxla nañu ko am téré sax boonu ko mayé fi ba sangal kam ba mbour ba foonu ko may soxla nañ ko ndax amna ci ño xamni tay ay handicapé la ñu nek Dakarou gi sax té amuñu fuñu dëkk kon lool yépp soxla nañu ko lépp lo xamni doom adama dina ko soxla séti musa soxla nako pour ñu jappalé ko ci pour mu jappalé ay doom adama kon ma ngi lancer appel sénégalais yi diko commencé ci père de la nation gardien de la constitution di wax ni khalif généraux yépp inshallah danañ leen séti képp ko xamni tay bok nga ci gouvernement bi di ministre wala do ministre ak lo doon ndomba tank bo yor danañu la setti danañ ñew ci ki nga xamni umul fuqara la ko tudde muy premier dame du Sénégal buma tudde premier dame mi ndey jigéni Sénégal yépp dafa am kuñ toftal ci mom muy sama xarit di sama soxna di sama guer borom kërëm di suma gueru juddu muy sama ministre di madame le ministre Ndey Sali Diop Dien bu ko sunu borom dogalé inshallah bëgg nañ déplacer ñew ndax Ndey Sali li setti musoy def Ndey Sali lako defal mom la président yaay ministre de la femme de la famille té famille moy gone yi ak ñu néw doole ñi ma ngi wo sénégalais yépp rawati na jigen ñi man dara maître Nafissatou Diop Mousli Diakhaté sumay jigen madame Kanté ami Diawara xam nga Ndey Ndjay tay sen soma dugulé ci lim dina joom wayé dal ñoñu dal mom nañu préparer wu bu andé ak dogal yalla inshallah Abibatou Mbaye Aminta Mbeng Ndjay sunu jigen ñu diko jaalé yaayam di fi joggé man nak képp kuy sama xarit ndax man sama xarit yima yalla bolél dama bëgg ñu am yiwu adina am yiwu al-akhirah té yiwu adina kuko bëgg yag fi da ngay jëf ci ku mënulul bopam té yalla tax yiwu al-akhirah nak kuko bëgg da ngay jëf ci nit ñi nga xamni yalla leen bind té yalla rek tax bu ëllëgé yalla sunu borom dëncël lako kon ma ngi lancer appel sumay xarit ti wo buma wo président wona gouvernement bëpp kon képp kuy ministre ci gouvernement ba la ngay directeur tay sama xarit dina la sét ci Mack Séti Musso Ndey Ndjay tay sen jité ko bi ci dess nak moy ñi nga xamni ñoy sumay xarit ku melni Babacar Ngom Sédima ku melni sama xarit Abdoulaye Dia Séni ko nga xamni mom
koku ni dulal alquran ci la bok ku melni as ndaw ndukuman sama domi ndey ku melni sama jarbat abdou aziz ndjay ku melni abdou aziz gey ku melni alhadji sar transiter ñom ñoñu ak modou sil ak suma yeneeni rak nak yo xamni ku melni cheikh tidiane sil ak abdou aziz ndax ñoñu social ci lañuy dox bu ko suñu borom dogalé dal suma limé ndey ndjay tay sen dana djoum waye na ñepp japp ni kuma xam ngay sama xarit wala ngay sama soppé dina and ak wa seti musso ñew ñun soxlañ sax père yi dal numéro 10 numéro 11 numéro 15 dal li xélé dal li mak ndax li tax ñu soxla ciment bi jigen ji am juromi dom ñepp nek handicapé mu yor ben nek jëkërim di taxan mu di ci suturlu motax soxla nañ ciment ak ñu melni ñom soxla nañu béton ay pont sax kuko am soxlañ ko ndax ku bëgg daaj ab neek ndax dina am ño xamni seti musso man na am ay seng daajal leen neek ñu tabaxal leen keppal leen ko ci lol dal mo doon message bi nga xamni mom lay joxe wax ni jaamu yalla nak moy nat muuram koor genn asaka dem makka tebeski te yoyu bu fekenteni bi amoko wacc na la waye alhadji baram seydi fallilu mi nga xamni moy ñaarelu khalifa seigne bamba fi lay daanele dañu ne dañu koy convention di bol dañu ñuko dañuy def consultation gratuite mu ne lolu moy liggeel yalla comme dama ko minone beggone ko maniko wa bay yalla nuñ koy liggeele mu ni ma ci jaamam ni lu nit mënut soko defal yalla suñu borom fey la kon ñu ngi lancer appel di ndokkel kep ko xamni bok nga ci seti musso ak itam ndey ñay tay sen ngeen yaatal ko xamal ne jappal ne 45 départements yi fenn fu nek ak 14 régions yi seti musso dana fa am selil yo xamni da nga len di former tek len fa ñu dila ko doxal ngay dem di ko présider ji di jappel sénégalais yi assalamu alaykum wa sénégal ak wa aduna bi su ngeen déggé sem kaddu nga xamni wa seti musso ñoma set ci ngir ma waxtaan ak wa aduna rawatina wa sénégal seti musso nak structure la bo xamanteni dafa dox ci digënté ñi nga xamanteni ni ñom la yalla mané gan ak ñi nga xamanteni ni yalla mo dogal seen loxo jotul seen ginnaw loolu mo tax structure bobu juk muy seti musso ñi ci def nak appel di wo wa sénégal yépp ak wa afrique ak monde entier ñu jappalé leen ñu jappalé seen mbokk ndax dina am nit yo xamanteni yalla dina leen mëna gën daanu bëgg def lu baax waye duñu am fuñu jaar seti musso nak yoon la wo xamanteni su ngeen jokko ak ñoom lu ngeen bëgg def ci askan wi ci lu baax ci jappalé leen ci seen dundin gëna sel gëna ñong ci seen dundin gëna wër lolu wa seti musso paré nañu pour and ak yeen bu sobe yalla fuñu xam daanu fa dugg daanu waxtaan ak ñom daanu leen sensibiliser liñu am ñu jox leen ko ñu ñew jox leen ko ci sutura ak teranga ndax nak ci deug deug sénégal pays teranga la may gërem nak ak ñom ñuy gërem nak bu baax nak opérateur économique bu mag bi di alhadji cheikh gumbala mi nga xamanteni def lu baax rek ak wax lu baax ak dimbali doomu adama moko taxaju may wo nak tubarkallah ko melni abdou aziz gey mang koy wo expert comptable di wo alhadji dembaka directeur général bu cdkol di wo ko melni baba omar ndjay mi nga xamanteni moy directeur général bu senico di wo tubarkallah ndi bass mboup momitam di def ko lu bax waye di wo nak ki nga xamanteni moy tayru sar mi nga xamanteni lepp lu bax luñu def ci rew mi kenn du ko ci epp say mang koy wo momitam waye di wo nak abdou sar directeur général bu ciel wal ak galay ndjay di wo nak suma xarit suma soppe di nit ku yalla baxal di ngi ko xamanteni lepp lu am bok nako ak ay mbokam waye bok nako ak sénégal yep muy le directeur général bu CSTP di monsieur mbay fay mang koy wo bu baakha bax di wo nak directeur général momitam abdou kountefal di xaritam waye di wo nak ablay djey di transfert bu mak deuk thiès momitam mang koy wo di wo nak babakar diagne nek ci dakhari ngogn momitam di nit ko yalla baxal
mom itam ñing koy wo mu jappelé ñi nga xamanteni ci deug ñu ki waye di wo nak sama xarit sama soppé di Aladji Palam Beng mom itam bu lebu gu voyage di wo itam tubarkala ñank meng mi nga xamanteni directeur de société la waye di wo Gaston Beng mi nga xamanteni ku ne xamna ko jëfëm ci lu bax ak defam ci lu bax waye di wo Ablay Ndjay Ngalgu mom itam tubarkala ci ñeurmandem ak jëfëm waye di wo Abdou Aziz Ndjay Abdou Aziz Ala Ndjay mom itam ñing koy wo ci jëfëm ak lu defam lu bax ci réew mi ñom ñëpp ñing leen di wo ak ñeneen ñuma tuddul ak ñeneen ñuma xamul waye di wax nak li tous les maires yi xamanteni ño nek ci commune yépp ci 547 commune yi nek ci Sénégal yépp nañu jappelé site bi nga xam moy site Mousso ndax maire yi am na rubrique bo xamanteni rubrique sociale la tuddu jappelé doomu adama yi jappelé nit ñi nek nga xam ci gox goxani lañ nek ñoñu ñi ngi ci liggéey bobu ñepp xam nañ ni tubarkalla wërseuk dimbalé waye doole yërmal. Je n'ai que la nénon. Mon malin.